ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. bisimilah barke borom Tuubaa bisimilah rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam asalaamaaleykum mbokk yi ñu teewlu fii ci DKC fii mbokk mi Abdoulaye Seye doomu xasida mu leen nuyu di leen ziar di leen jox suñu wàccuwaay fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi mu ne tey ñu ngi ci guddi fukkeel ga tey la ajuma fukki fan ak juróom benn ci weeru koor kon ñu ngi ci guddi fukkeel ga ak juróom ñaar guddi fukkeel ga ak juróom ñaar ku ci julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ci ne mu jàng Faatihatu kitaab benn yoon suratul xadri ñaari yoon suratul ixlaas ñaari yoon mu ne ko def loolu dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne li mu ka njëkk a gëm yàlla ba ca ka ko mujj a gëm bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dana ko fay bu nekkoon ci njàqare dees na mu njàqare la te dees na ko musal ci sawara kon loolu mooy ngëneelu julli gi ñu tàggatoo ak yéen foofu beneen yoon incha allah xam naa tey salaatu bis bi dañuy kii ba beneen yoon incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.